nga wax yow lii waroo ko def mu ne ma déedéet li lay wax moo ma metti parce que yaay bu nekk yaay nga tey mu ngi mel ni tey ngeen jël sama Fatou Diaw mi di ko wax n'importe quoi di ko xas di ko wax lu nekk su ko defee man mii damay am lu ma naqari parce que sama doom la moom nag da ngeen di jël seen xolu yaay yéen ngeen teg ko ci sama xolu yaay nit ku ne nit nga boo gisee ñu naan sa doom dafa bon ñi naan sa doom dafa soxor ñi naan sa doom amul ka ñi naan sa doom investirul dara te yow nga xam kan mooy sa doom booy wax doo ko tay man su ma amee lu may jéggalu sénégalais ci loolu rek laay jéggalu parce que sama yaay mag la warul saaga man donc garaawul man xale laa aw ma problème te man nekkatuma xale parce que am naa doom bu mag sama yaay warul saaga ci internet parce que tey bu saagaa ci internet ki la bëgg a yab foofu lay jaaree waaye man Mame Ndiaye amul fu nit mën a jaar pour yab ma parce que xam nga lu tax Jal Joob Sàngamaar fukki pénc ak juróom-ñaar li bon ci réew mi yëpp doomam defu ko man toxuma naanuma volewuma sàccuma fenuwuma defuma naka sudu noonu jaayuma sama bopp defuma lu bon sëy laa def tas yàlla weddi ma toog nag di muñ ànd ak sama dignité ak sama fulla ak sama fayda ak sama personnalité sénégalais yi buñ ma xamaloon lu toll ni tarafatal ay ni barki Seydina Muhammad Rasulullah du ñu toog te weeruñu ma téye sama dignité téye sama personnalité nekk ci réew mi di liggéey mais kuy communiquer mooy juum Mame Ndiaye wax na lu mu warta wax dressé nañ ko jeex na mais ngeen topp nit ki di acharné wu ci moom donc am na ñoo xam damay gis ñu def seen vidéo Mame Ndiaye moom dafa stressé waaye bëggul woon ni stressé barke Seydina Muhammad Rasulullah bu dee bi ngeen di acharné wu ci man ba tey gënumaa mën a lekk yàlla na ma safara jël àddiya tey laa gën a mën a lekk tey laa gën a man damay toog ba ci yàgg may laaj sama bopp ndax man góor laa parce que xam nga lu tax man nu ma mel sénégalais yi ñoo ma ko def man sénégalais yi ñoo ma def nit ku bon sénégalais yi ñoo ne ma yaay femme brave sénégalais yi ñoo ne ma yaa gën a bon ci àddina sénégalais yi ñoo ma ne yaa gën a baax ci àddina tey ñooy taxaw di ma xasaat kon yéen ñàkk jom gi nekk ci man sénégalais yi ñoo ko def ci man tey ñi lay tagg wax la yaa baax bu subaa ñoo lay xas gémmin bi la naan jërëjëf bu subaa moo lay xas gémmin bu la naan déedéet bu subaa moo leen xas man donc bu ngeen ma gisee boobu ba tey jëluma parole ma wax parce que aw ma temps damaa war a def damaa war a def fi sama nu ñu koy wax sama formation 10 jours amaat naa formation 15 jours mu nekk 25 jours kooku mënoo koo boole ak voyage boo demee dëkk bi su ma jógee fii nii maa ngi demaat Thaïlande kon déjà man fexe leen ngeen mel ni man fexe leen ngeen réaliser man li ma réaliser fexe leen ngeen doon gaynde ni man mais toog ci sa ginnaaw clavier di waxal nit ku lu ñaaw sama vidéo yi tëjuma commentaire yi waaye yow mi nga xam ne yaa dugg commentaire lu négatif na nga ko assumer te bul ko supprimer assumer te bul supprimer man dama am avocat man dama am sama avocat donc duma wax lu may def ak lu ma dul def mais képp koo xam dangaa dugg commentaire lu négatif wala wax barke Seydina Muhammad Rasulullah du ma la supprimer dama la koy bàyyee mais su ma demee ba toog vidéo yi ngeen ma wax négatif lépp dañ toogee man ak yow face à face di nga ne ma yow lan nga ma xamal ak fan nga ma xamal sama yaay dafa juum parce que warul saaga en tant que mag bi ngeen koy kaas boobu fekk na man ma kaas ko ba pare woo ko ba mu ñëw ma taaj ko fu toog ma toog ma ne ko yaay yaa ngi may tooñ ma ne ko damaa liggéey ba heure bii bul këpp sama ndab ma ne ko liggéeyu nday añu doom na mbind mi reer waaye nag lépp loo defoon yaa ngi koy bëgg a yàq mu ne ma ne ko ci simple sénégalais yi di def nii te ñi koy def ay xale la ñuy doon parce que responsable bu toll ni ndayam wala ku toll ni Mame Ndiaye du toog di xas yaayu jàmbur wala nga yàq dara yaayu jàmbur kon yaay ñii ñu koy def ay xale lañ yaa ngi dégg ngeen taf sama yaay di wax n'importe quoi anyway ngeen taf sama yaay di ko saaga garaawul ngeen taf sama yaay di ba pare bëgg maa génnee TikTok bëgg maa souffrir loo non on est là man nit du ma souffrir loo man donc li ma doon souffrir dama kaa souffrir ba pare man li ma doon souffrir naa ko ba pare muy donc nga judd am yaay am papa doon yaraan nekk xale boo xam ni dafa jaar ci ambulant nekk xale boo xam ne xale bu sonn nga woon nekk xale boo xam ne xale bu amoon jom nga nekk xale boo xam ne xale bu nangoo liggéey nga tey un bon jour rek ma nekk ci TikTok bi nit ñi di koppi ci man benn jour rek ñu xëy un bon jour la bëgg a këpp man li ma def ci TikTok bi def ma nit ku bon def ma nit ku soxor def ma nit ku bon man duma genre boobu te mënoo leen a wax man ba ma soxor man bu àdduna tukki woon sax du ma soxor parce que man du ma nit kooku man bu àdduna tukkoon du ma soxor kaay ma chérie viens
damay wax ba geex fay sama live lekkat ba suur naan ba màndi tëdd man duma genre boobu ma nit ku baax laa man nit ku baax laa nit ku mën a partager laa nit koo xam ni laa nit koo xam ni donc bu may wax man samay qualité sama bopp sax dañ naan saabu du fóot boppam yaa ngi dégg damay sant yàlla nag ak yonent bi sant samay ñaari waajur ndax yàlla bu la bëggee dëgg du la teg nattu à 100% mais dalay feles su la felesee nag yow soo paree yow yaay xoolaat xool sa vie xool sa àdduna xool ni nga war a travailler xoolaat sa bopp waaw parce que dama jàngaat naa bu baax a baax donc boo nekkee ci àdduna am na ñu naan oui am na ñu naan non mais ñi ne oui ñoom nee nañu oui parce que dañoo wane ni carrément ñun wii la ñu wax mais ñi ne non munoo wax bañ ni wii mais bu ñu wéetee seen biir xol ñoom suñu wéetee ba ñoom dong toog dinañ ne wii nañ na Mame Ndiaye réew na mën na ay wax waaye jàmbaar la te man jàmbaar laa te jàmbaar laay mës a doon pour te dire sénégalais ma wax leen kan mooy Mame Ndiaye Savon nit ku dul raf nit ku dul tiit nit ku dul raf laa nit ku dul tiit laa parce que xam nga lu tax dama nekk voie normale xam nga lan mooy voie normale di liggéey teg ci di ko sellal defoo daraay manqué defoo daraay ñàkk fayda bi ñu daree wax ci yow ba tey yëfu manqué yëfu ñàkk fayda musuñu ci teg seen bët su ngeen xoolee acharnement bi ñu acharné wu ci man su ngeen xoolee acharnement bi ñu acharné ci man ku yoroon sama toq vidéo wala sama toq lu bon wala sama toq lu ñaaw danga dooma baal parce que donc génn naa communication bi ma communiqué nee nañu baaxul ci ñoom ñi bëgg mu baax ci ñoom baax nañ ci moom ñu bëggul ñu baaxul ci ñoom baaxul ci ñoom donc ñoom ñooñu nga xam ne baaxul ci ñoom génn nañu acharné wu ci man wax ma n'importe quoi doy na saa si fii mais li ma leen mën a wax ba di leen ko wax mooy amul kenn koo xam ne dangay nekk ci réew mi di tere Mame Ndiaye mu liggéey mën nga ma saaga mën nga ma wax n'importe quoi mais sama mbubb mii ma sol muy mbubbu jàmbaar tey laa ko gën a mën a sol tey laa gën a doon gaynde te ma chérie mbaa xam ngeen ñun dañuy am lépp parce que ay nit lañ ñoo xam ne dañuy liggéey ay nit lañ ñoo xam ne kafuñu ay nit lañ ñoo xam ne caaxaanuñu yéen ba pare sénégalais dañ maa gën a yokk jom xam nga nit di nga acharné wu ci moom pour yàqal ko mu doon yaafuus mu bàyyi mu wéeru mais da ngeen di waxal koo xam ne konkorong la xeero koy toj tey laa gën a mën a liggéey ci réew mi tey laa gën a doon jàmbaar tey laa gën a doon femme brave su ma jugee fii damay demaat Thaïlande eggali samay étude eggali samay formation eggali samay conteneur dugal sama lépp takkuwaat ba dëgër ñëw jàkkaarloog sénégalais yi fii nga xam ne mooy Sénégal fi ma dëkk Jal Joob Sàngmaar fukki pinc ak juróom-ñaar ñëw jàkkaarloo ak yéen da ngeen di xëy di ma gis di xëy may direct TikTok bii du ma fi génn ba abadan daay mat naa pour te dire pour ku ko yëgul nga wax ko sa morom li ngeen di def frégentewu ma ñente frégentewu ma ñente parce que bu ngeen di waxal da ngeen di waxal nit koo xam da ngay wax ci moom mu tiit peur man peurukaay laa amul peurukaay pour man ma ab jékki-jékki saa rek ma tiit aw ma tiitukaay man donc say sénégalais bu ñu doon dajale pour defalal ma comme nee nañ man damaa am problème psychologie la ñuy wax xaw ma dama am problème psychologie mooy dama dof sénégalais yi neen man dama am problème psychologie dama dof man bu ngeen réunion di ma wutal garab xam nga lan ngeen may wutal vergogne garabu vergogne ngeen may wutal vergogne man awma vergogne te li ma ñàkkee am vergogne xam nga fan laa ko teg liggéey man tey bu fekkoon damaa ñàkk vergogne boo xam parce que vergogne y a des deux choses vergogne yu ñàkk jom dafa am vergogne yu topp góor dafa am vergogne yu faible dafa am man na xam nga ban vergogne laa am vergogne yu liggéey ak vergogne boo xam ni du ma tiit du ma raf yéen bu ngeen amee lu leen cotiser da ngeen may wutal vergogne boo xam damay tiit wala ma gis dala rek peur man du ma peur booy fii laay liggéeyee pour ngeen xam ko TikTok bi fii laay amee moonin fii laay liggéeyee fii laay investir leneen li ngeen di wax jamma mag leer na ci seen nopp ku ko jotul nag na ko jottalante seen morom bu dee vidéo yi dagg ngeen ko ngeen partagante ko pour ngeen xam ne nee leen Mame Ndiaye Savon nee na revenir sur TikTok pour tout dinaa dékku lépp loo leen ma wax bëgg naa lépp loo leen ma xasee bëgg naa soo leen ma xasee tey dama Mame Ndiaye dangaa ñàkk jom bu subaa yéen a may tagg ne ma yaa gën a baax ci àddina tey mën ngeen maa mere ne ma yow yaa gën a bon kii dafa soxor dafa iñaan ma génn ne leen ma chérie maa ngi jéggalu
non kii dafa war a changer ma ne leen donc maa ngi jéggalu nit day juum mais kii dafa ëppal ma ne leen maa tay parce que loolu laa séq ak yéen parce que nit day juum nit bu juumee reconnaître ni dafa juum d'accord leen ak moom ni dafa juum mais bu ngeen ko bëggee sës ba ci miir wis bi mais day craquer te bu craquer day wax te bu waxee donc ñëpp dañ koy gën a jéppi te yéen bu doon jéppi bi ngeen may jéppi sax day doon jéppi boo xam ni dafay continuer damay wax mais jéppi boo xam ni continuer wul su ma dugalee sama vidéo ngeen xas ma su ma dugalee sama vidéo ngeen ne monte dafa neex su ma dugalee am ñoo xam dañ naan kii de day souffrir waaye bëggul barke Seydina Muhammad Rasulullah bu dee souffrir naa lu toll ni tarafatal ay ni yàlla na ma sabara jal addiya man aw ma rafukaay yéen sénégalais Mame Ndiaye bu mel ni yéen moo mën a nekk ak yéen ku mel ni Mame Ndiaye moo mën a nekk ak sénégalais yi soo ko xasee faalewu la nga yàq ko keteme faalewu la nga ne kii tey du ubbi faalewu la nga ne kii découragé na faale booy tey laa gën a mën a liggéey yaa n'a pas de découragé booy li ngeen di def yéen keeru ma ci am na ñu bari ñoo xam ne xam nga la ñuy wax dañ naan ndax kii mi ngi conscient tranquille kii am na lu muy jël